waaye ku sopp maam Seydi El Hadji Malick kefel bi nii nga màggal man daal dëkk yi ma dem wax ko mu yokk rajo ma wax ko dëkk yi ma mos a dem yépp waa Brésil ñoo ci dàq saraxe waaye ñoo ci dàq wax bu dul woon wax ma may leen 100% mais wax rek moo leen manqué fi mu ne 87% ngeen am 87%. moom daal saraxe man ngeen waaye wax man ngeen ko de man sax jotaay yi ma daan dem jigéen ñi ñoo daan bare wax waaye fii góor ñi moom du ngeen dégg ñi ngi Serigne Aline Gueye mu ne ku sot xalima capp ko ci daara bind te bindoo ci dem Seydil Hadji Malick sada sànku na sa xalima yàqu def leen ni ci borom parson wadaan ca atlaylan bi burqati thumadi li qawlata maktawsa fiya biki ismadi ne waxuma Layla waxuma Rabaay waxuma Fartana waxuma Hind bàyyil Salma ak Maadi wama qawli Layla warba bi wa Fartana wama qawli Hindi bal Salma wa Madadi wada ذكر أيام السبا والليالي ودع عنك تذكار المغاني لغردي ولكن تفكر كيف نجعت سيدي لدى روضي والخطب أشغل عن ددي ولكن تفكر كيف نجعت من مضى إلى رحمتي مولى وفي المتغمد ولكن تفكر كيف بدعت جهبذ حبيبي خليل الكل بريء ومرشدي ñi Serigne Aline Gueye mu ni kuy bindal ci Maam Maodo mi nga xam ni bidiw étoile polaire di leerale mool bi ci biir géej ba mu teere tefes yéen waa Brésil bu ngeen jàppee ci loxo Maam Maodo inshallah noonu lay jàppee ci suñu loxo yi ba ñu teere ji biir aljana waay dee def li ñuy waay
ne koy bindal ci Maodo mi nga xam ni ñu biddiw étoile polaire di leerale mool bi ci biir géej ba mu teeri tefes inshallah noonu lay gindee jullit yi ba ñu teeri aljana waaye def leen ni ci maami borom daal walakin tafakkar kayfa dija'at multadin كالنجم الدجى بل بدر المتوقد nekk bindal ci maam Maodo mi nga xam moo ni woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam man na ma gën a gudd tànk man na ma gën a yaatule tànk waaye Seydil Haaji Malik nee na Seydina Muhammad fu mu tegoon tànkam man Malik Fawati wele danaa fa teg sama tànk bi duma rax sunnaam benn yoon def leen nii waay def na ko de xam nga ni Brésil gii ni mu sore man dem dama yaakaar ne kii dawal avion bi daa réer ndax sori walakin tafakkar ay waay kayfa dija'at muqtafan bi sunnatil hadi nabi Muhammad ne kuy bindal ci maam Maodo mi nga xam ni ku iñaanul soxorul xam ni moo doon du secret Cheikh na Tidiane Chérif tasaare salaatul fatihi ci réew ba lugg na jaww Sénégal gi sukuraat la jëlatu fa kenn dangay nelaw ba dem rek waaye def leen ni ci borom parasol walakin tafakkar kayfa dija'atu waarifin abal fayd qutban lawliya moo tax talaata 27 juin 1922 ci la maam Seydil Hadji Malick dem Barza ñi Sëriñ Alim ji mu ni nes tu Tiwaawan fees del kan ci ñi tëj école yi kenn jàng foo sànni mbàkk moom ne banare ca gànnaar ak tubaab yi di xus seeni njàng di jooy ne ñay zikkara ngay dégg ñay wasifa ngay wazifa ñay jàng alquran ña ngay jàng alquran ci waawoon dëddaloo ci kër am Seydil Hadji yéen dañuy ñaan ngir jëm si Seydina Muhammad yi si ginnaaw di wax bàyyi leen comme kenn mën na bàyyi leen rek déedéet ñii wax nañ toog ñii déglu nañ toog fa xasat si jaajil ardi lam tara furjatan taqulu ala hind sabilan liwardi wa xuliqat al abwaab دون تجارة وقد برجف الأقوام من
لسان بكاء لدى كل طريق ومقعد وأنهست الألباب كادت تصدع سجور عالية بكل تنادي نينا سونو روم ما ñetti ñak dañu def ci ndoxum doore dañu def ci ndoxum dem dañu bayyi ko do ñi ni ñi bëgg sang maam Seydal Hadj Malick manal leen Maodo ñu ngeen bëgg tuul ñetti njaq yi moo gën a fees géej ndax ci géej mën ko passé tooyal tefes te Seydil Hadj Malick li ci dënnam bi baaw na ba jël océan Atlantique tooyal pour baaw na ba jël mer Rouge tooyal Arabi baaw na ba jël Méditerranée tooyal ne lu gën a fees géej yi nag su ko ñetti njëkk de sang matière ak waaye def leen ni ci bàyyi na baax mal awa min ajabin taxsil wal kull qullatun wa fi sadri min bahri mumdidi nee na suñu jël maam Maodo yëpp teg ci jàtt muy xuloog jàtt naan ko muñ ngi ci dënnu Seydil Hadj Malick Dieng ku ko posé woon ak montagne mu koy ko gis Aziz lu gën a gis jàtt lu gën a gis montagne bu damul banku jàkkay yàmbante dafa ay def leen ci maam borom awa min ajabin xamlul axilla min asiye wa maxmulu wa sabran wisaanun bi jalmadi nee na suñu jël moom moo ko yóbbu ca jàkk ja Sëriñ Babacar Si nu ñëpp def ñi nu màggal ko ànd ak Cheikh Hadji Mansour Si Malick ak Cheikh Hadji Habib Si Malick ak Cheikh Hadji Abdoul Aziz su turandoo borom 40 ans la fa Sëriñ Babacar ni maam moo fa jësi Ahmadou Rajoul Ahmad ak Ousmane mi jur Maodo ñoo bokk ndey ak baay kon julleen Maodo léegi julleen ma Maodo gas ba mu xóot def ci biir bàmmeel ma dem ma dem samay tànk jaxas ko ma doon bàmmeelu bàyyi Cheikh El Hadj Mansour
yàpp bàyyi soow bañ koy laaj ndax dafa xaraam mu ni xaraamu di dagan na sax waaye xar mi mbaa bëy wi mbaa nag bi laa xamul ndax mos naa róor toolu jàmbur mbaa mu laal soppu jàmbur ma di ko lekk ak xëja di ma topp ma faf ko daw kooku de maanu la sam benn papa de dañ koo tere dafa dem hôpital ñu tere ko yàpp ni docteur bi ne ko soo bàyyiwul yàpp 1 mois da ngay gaañu mu ne ko yow mii laay bàyyi mun docteur bi yow laay bàyyi yow ba nga xam ne duma ko bàyyi sam benn paa dañ ko tere yàpp mu ne ko waa baax na d'accord génn jóge hôpital jaar marché jënd xar la yàpp boo ko bàyyiwul da ngay mu génn rek jaar jënd xar benn waaye tàggkat yonent bu mag la dafa feebar ñu ne ko li nga yuuxu moo bari faw nga bàyyi moom ni yuuxu ñu ne ko waaw mu leen man du ma yuuxu de ñu ne ko am na daal mouvement booy def ku jàpp sa corde vocale dem ba dagg sa si diggu baat soo ko bàyyiwul di ngay dee waa ñu ne loolu xam naa ko ñu ne ko lan la rek mu ne yaa Muhammad ca kaw dundaat na 40 ans waaye loolu gëm-gëm la waa ji dañ ne ko Cheikh na Tidiane da daan lekk kaañ mu xëy suba jënd potu kaañ yéen buntam di tibb ci kaani gi di seex tey siitu tey gan looy def nii mu ne Cheikh Tidiane daa bëggoon kaañ mais ñetti kudd la tibb bët yi commencé jooy mu teg kudd gi ne nii kete yow man duma Cheikh Tidiane ma ne ko non seulement doo Cheikh Tidiane mais système bi ngay lekk kaani gi moo baaxul damul xaalis def leen nii